moo def ni arène nationale laa ilaaha illallah dan laa baal yow mi tëboon dan laa baal yaa am ñaam ndeysaan mu ngi noonu Wandiago mi noonu ndeysaan xale bee ngi noonu di ñëw fu mu jëm xale bee ngi noonu Wandiago ngi noonu ndeysaan mi ngi noonu mais Wandiago ni nga defee sat di wax na ñëpp waaj xam nga na lañ may wooye waaw borom ano bi man la ku ma bëgg a xam seet si ma géey waay kala ba ceeb ba cabin jër bi man la géey waay laa dëkk njaago ba seeral raxuma dara di wax na gaay yi samedi sama waa koñ dañuy cand muri 10 000 Tidiane 5 000 njaago 3 000 laay joxe muri 10 000 Tidiane 5 000 njaago 3 000 am nañ gàmmu murit 5 000 ñun tamit Tidiane ak Xaadir 10 000 bilaay walaay yéen a ngi baax njaago bul joxe non damay joxe parce que man xam nga moo tax man dama bëgg bàyyi daaru mais ndeysaan nga ànd ak Sa Thiès wala gars yi fële saa lu ma may contact di la sant gars yi ñoom Boy Seck kii nii ñang mbaalo waaw maa leen di sant ñoom bébé guy gi ñoo sonn si combat billaay walaay bul naaje mais di leen wax seet si leen ma géej waay dama jaaral si saabal baax na kon di leen jaajëfal yàlla na leen yàlla defal jaam lu ngay def rafet na ndax dama doon du ma mën a ñëw stade mais des fois da ngay bëgg a seetaan doom loo seetaane grâce à yéen yàlla na yàggal seen fan allahumma amin jaajëf ay ca woon ndeysaan mu ngi noonu mbër la ndaanaan la xale la bëre na bëre bi mobilisé bi daan bi bés ñoo war a ñëw si combat spécial bi ndeysaan kii nag xale bi Cité Millionnaire la bàyyeekoo moom Caatu Grand Yoff ndeysaan ma si nuyu waa Cité Millionnaire yëpp ku si mel ni Mbës sama waay la ko yéene yàgg naa koo yéene coupe waaye ren laa ko gën a yéene ndax Mbës mi nga xam ne mooy coach bi senior yi sama yoon nekku ci mani gade yi coupe laa leen yéene grâce à Mbës senior yi ça me fait ni chaud ni froid sama yoon nekku ci waaw kay man Mor xobal mu xolu yàlla bi man maa wax loolu te Mbës yàlla na yàlla defal la jàmm waa Cité Millionnaire yëpp yàlla nañ am jàmm waaye Mbës yàlla na yàlla defal la jàmm Pa Diagne Golo suma waay la ndeysaan maa ngi koy nuyu mais Iber suma waaji kenn du yow yaa baax waaye Dame Tambadou weekend show ndeysaan ñooñu may lim noonu man maa lañ tere doon ay fecckat ndeysaan 2011 2012 am na son bu bees bu génnoon on naari fee Eminem jamono boobu la tuuta ko tëndee waa maa toone jokkole Samba Diawo xale yi doon ay bëgg a doon ay fecckat maa leen si génne ñoom Ibrahima Pata ñoom Doudou ñoom Wele ñoom Ahmed Sopé ñoom weekend show Dame Tambadou xale yi maa leen tere doon fecckat de su ma leen bàyyiwoon ñu doon ay fecckat ñoom càmp ñaaña waaye maa leen jàpp ñu xam ne waxkat bee ñu jàpp ndeysaan ñoom àndoo bëgg naa ñëpp Cité Millionnaire bi seen doom a ngi noonu mooy bëre mu ngi noonu mooy bëre Caatu Grand Yoff mooy bëre combat spécial bi ak Caatu marché bu bees Fils de Grand Yoff ak ki nga xamante ni mooy
fils de Grand Yoff waaw moom ak Thiatou marché bu bees kii quartier bi mu dëkk si Grand Yoff quartier bi mu dëkk si Grand Yoff mooy cité millénaire fa la dëkk ci Grand Yoff quartier bi mu dëkk ci Grand Yoff mooy cité millénaire quartier boobu 15 ans laa fa nekk 2005 ba 2020 xale bi maa ko yar kii su ma nee la commencé gul sangu set mbaa dañ ko gëm xale bu ndaw la ndeysaan mu ngi noonu grand combat la ñuy waajal buñ jugee ci combat spécial fils de Grand Yoff waxi mbag dem day cal bàkk war na mbaam kii lu waay doon jaay léegi mu lamb xoola waa cité millénaire xale yi toogu lu taxawul ndeysaan mu ngi noonu ndeysaan xoola xale bi moo indi lii yëpp ndeysaan mu ngi noonu moom fils de Grand Yoff laa ilaaha illallah mbokk yi mu ngi noonu 9e combat de la soirée muy combat spécial fils de Grand Yoff mbokk yi moo nu woon ginnaaw bàyyeekoo fële sa Grand Yoff zone 7B cité millénaire ndeysaan bàyyeekoo cité millénaire moo war a laale Sidi pour gars yi mën ngaa seetal Sen Lutte TV ngay def allo ndeysaan mu ngi noonu waaw ayca mu ngi noonu mbokk yi mu ngi noonu ma ngay léemu ma ngay jat Thiatou marché bees a ngay jat Thiatou marché bees a ngay jat xale bi daa mobilisé mais Thiatou marché bees ki mujjee juddu tey marché bees nag mooy kan mbokk yi arbitre soufflé na waaw mais ki mujjee juddu tey nan la tudd ki mujjee juddu tey nu mu tudd ki mujjee juddu marché bees tey nu mu tudd ayca mu ngi noonu comme kii mooy Thiat ayca ñaari xale yaa ngay dama tey baanam bokkuy ñaari xale yaa ngi noonu jàpp na ko jël na tànk ba Thiatou marché bees mbot na ko daan na ko laa ilaaha illallah xoolal xale bi lu mobilisé xoolal waa cité millénaire mbokk yi waa cité millénaire am na ndam fils de Grand Yoff laa ilaaha illallah waaye lii la mais xale bi ndeke ne xat la maa ko yar Grand Yoff cité millénaire la dëkk laa ilaaha xoolal waa Grand Yoff mais xale yi ndeke ne ay xet la ñaa xale ay golo la ñaa mais ndeke ne ay kulu naa lañ de mais leen la gën a ñëw avance la wax avance lay laaj ndeysaan mu ngi noonu mbokk yi xale bi am na ndam mobilisé na xoolal mbot ba mais xoolal mbot ba yokku la njool la day mën a mbot ndeysaan mu ngi noonu xale bee ngi noonu laa ilaaha illallah xale bee ngi noonu fils de Grand Yoff fils de Grand Yoff fils de Grand Yoff avance lay laaj wan ma ko mu ngi noonu fils de Grand Yoff gaay daan na Thiatou marché bu bees fils de Grand Yoff am na ndam avance lay laaj xale bi daa liggéey Kaba Junior mooy Kaba Junior ndeysaan xoolal xale yi xoolal xale Grand Yoff yi bokkuy xale bi na ko làmb bàyyi xel bokkuy xale bi na ko làmb bàyyi xel
waaw mobiliser na mobiliser bi bëre bëre bi daan daan bi ndeysaan mu ngi noonu ndeysaan mu ngi noonu ndeysaan mu ngi noonu kooku mooy Fils de Grand Yoff xale bi Cité Millionnaire lay bàyyeekoo waa Grand Yoff di ko indi waa zone 7B 56 quartiers yi di ànd ak moom ndeysaan mu ngi noonu bëre na bëre bi daan na daan bi Cité